ñu nekk ak Pape Mbaw di coach adjoint bu Neexle tey ñu gis ne Neexle ñëw na andi taxawaay bu am solo devant Farba mais dafa mel ni Farba tey jii dañoo sentir ne une supériorité ci biir match bi dafa mel ni ñoom ñoo ëpp expérience ñoo gën a suude tey daal loolu lañ gis ne daa mel ni expérience ak jeunesse la woon tey seen digganteeg Farba. waaw boo gisee xale yi départ bi xaw nañu réactionné mais boo xoolee 15 yu njëkk yi ñoom dañu moom ballon bi gën ñu nekk ci match bi te ci biir 15 yi nga xam ne ñoom lañ moom ñoom su la ñu dugal benn bi moo indi penalty bi am na benn penalty boo xam ne ñoom moo nañ am du penalty sax yàlla def suñu gardien repoussé na ko ñoom ñu dóoraat ko mu dugg mais ñun bi ñu dawalaatee égalisé nañ ak moom match bi di jouer ba si yàgg ñoomaat beneen penalty arbitre bi refusé tiré penalty boobu ba nga xam ne moom moo indi sax polémique bi yaakaar naa ne suñu amoon penalty boobu noonu dina permettre ay seen Neexle mu ñëw parce que Neexle bi muy ñëw sóorut ay Farba équipe bu mag la équipe bu ndaw la dafa doon jouer ak moom parce que yor na ab jeunesse am boo xam ne ñoo tolloo football pour jouer ak ñoom malgré ñoom na équipe bu mag lañ te montré nañ ñu équipe bu mag lañ parce que joué nañ calmement joué nañ tamit sérénité tamit lañ joué te en même temps respecté li nga xam ne moom lañ seen conseiller moom lañ ko di wax ne démérité wuñ Neexle démérité wul par rapport ak match bi mu précédé nii fii nii Neexle dafa doon participer ci phase de finale mais dafa amoon ambition ci phase mais bu ko yàlla yemalee fii dañuy d'accord xam ne lii ñuy def nii dañ ñoo invité woon mais dañoo ñëwoon pour jouer même équipe bii moom mooy jouer waxoon naa ko dinaa ko waxaat ay seen Neexle moo nekk nii dañuy jouer mais nag malgré mën nañu déplorer li nga xam ne moom mooy arbitrage du match kon nag mais Pape ñu gis ne tey jii je pense bien que au sortir de cette élimination sur les phases nationales je pense bien que am na expérience bu ngeen fi jàngee boo xam ne ça va servir à l'équipe ci nawetaan yi di ñëw. am na lu ñu mën a jariñ lu bëri parce que mosuñu ko participer c'est la première fois que Neexle participer ko te yaakaar naa ne am na njariñ ci ñun parce que am na lu fu ñu mën a yóbbu dinañu may compétition benn te dinañu may ñu opposé ak ay niveau comme joué équipe yu mag yi nga xam ne ñoom lañ daje fii yaakaar naa équipe yoo xam ne équipe bu niveau lañ te Neexle pare na maam joué na fekk ñoom ba génn si ñoom kon am na leçon boo xam da koy defal goos yi ba nga xam ne ñoom dinañ mën a permettre su nawetaan yi commencé waatee ñu continuer seen ay nawetaan si coupe maire wala ci championnat bi ba nga xam ne kuñ si daje dinañ la ne ñun ñii Fass lañ jógee niveau bi du bokk parce que ñii nii ay am niveau lañ doon joué te ñoom ay xale yu ndaw lañ équipe boo xam ne équipe nawetaan la amul renforcement amul dara équipe bi muy joué nawetaan moom la joué Fass. Le buteur de cette rencontre ñu taxaw ak moom côté Farba ngeen qualifié en demi-finale avec la manière devant Neexle de Mbacké sa première réaction lan la. waaw di am contentement rek di sant yàlla bu baax sax di ko ñaan muy ndam yi di gën a yokk on di nas di ñaan nga yàlla am mas yi gagné di gën a neex affaire yi di gën a bëri daa am gën a xam parce que dañoo jógee yëmbal bu fii parce que yéen a jël coupe ñun ñëw ñu fii pour bokk si tournoi bi kese dama bëgg gars yi xam loolu seen bopp quoi ñun dañoo ñëw pour jël coupe dafa am lu ñuy xaar fële te yàlla ya mën na ko yàlla nga def incha allah. mais ngeen daje tey ak Neexle bu Mbacké équipe boo xam ne équipe bi ay xale lañ mën naa wax toog na Mbacké 5 ans toog nañ nawetaan rek lañ leen waroon reprendre commencé guñu sax phase yi ñëw dal suñu kaw ngeen daje ak ñoom mais est-ce que sentir ngeen ne niveau bi tey bi ngeen di football ak ñoom ñi ñu xarañ lañ. waaw fii moom phase bi moom équipe buñ fu bàyyi mu ñëw fi booy séeg moom da ngay xam ne niveau mu fa mais yàlla mooy séddale mooy maye di xañe comme yàlla bu ñu maye dañ koy sant bu baax sax équipe yëpp a baax fii équipe yëpp a baax mais yàlla mooy maye te jaam day nangu dogal ku yàlla xañ tamit nga xam ne yàlla la ku yàlla maye nga gërëm ko dund soulagé quoi. Tout de suite à cette victoire sur Neexle de Mbacké 3-1 ñu gis ne une équipe organisée une équipe soudée qui n'a jamais douté de son jeu seen jeu du début à la fin 90 minutes moom ngeen mëne même bi Neexle réduire score bi sëpp leen sax vous avez continué à élaborer à jouer le même jeu jusqu'à marquer ce dernier but qui a complètement anéanti les chances de Neexle. waaw gannaaw gu ñu sant yàlla ñu ngi leen di remercier vous les journalistes parce que seen liggéey dafa rafet déjà mais li am solo rek mooy ñun dañu créer une équipe boo xam ne très sereine équipe boo xam ne ci loolu lañ leen tàggat mooy la sérénité d'abord loolu moom ak le jeu parce que ñun dañu privilégier le jeu ñun suñu yéene yëpp mooy football parce que suñuy supporters dañuy jógee Dakar ba fii dañuy bëgg ñoom suñu ñibbee ñu bëgg loolu moo tax ñuy rey suñu bopp te vraiment nit ñi yabe bi ñuy ñëw dañ ñoo gunge di daw ci télé bi ba yegg ci autoroute à péage donc ñun dafa am lu ñu yabe li ñu yabe nag dañoo ñëw pour jël leen yóbbul leen ko bégale leen donc nous n'avons pas le choix on va jouer et ñuy ñaan yàlla mi nga xam ne moom ndam yi rek mu may ñu yóbbu trophée bi loolu daal moo ñaan ngeen des ci fomi ak Belfort bu Ziguinchor penc bu Louga Walidane bu Thiès te yéen da nga ne ma da ngeen leen yónni ngeen ñëw pour jël ko 4 équipes yooyu je pense daa mel ni Walidane ngeen ciy am su ma juumulee moom ngeen di am en demi-finale si ma mémoire est bonne kon ban taxawaay dafa mel ni kon bu ngeen ñëwee tamit da ngeen di ñëw ak seen statut de favori daa mel ni moom ngeen di ñëw taxawaay waaye Walidane aussi c'est une bonne équipe boo xam ne vraiment moom tamit dafa am ay ambition ci phase bi. waaw peut-être suñu différence mooy comme li may wax mooy l'ADN de cette équipe
c'est la gagne Farba xamul lu dul loolu deretu Farba gagne rek moo ci nekk soo duggee suñu musée y a tellement de trophées am na trophée national bu fa nekk ak ñaata départemental donc ñun fu ñuy dem rek dañuy représenter dignement suñu population suñuy supporters ba bëgg leen a bëggal mais bi ñuy ñëw fii wallahi azim dañoo ñëw dara yëgati wuñ ñu jël trophée bi moo tax amul kuñ ciy taamu Wally daana Belfort rek képp kuñ mën a doon rek kuñ joteel rek ñun dañu jël waaw li ñu indi parce que pour nga jël coupe il faut nga gagner équipe yu mag yëpp waaw te dañoo ñëw pour gagner équipe yu mag yëpp nag incha allah yóbbu trophée bi waaw. merci coach ñu bàyyi la savourer seen victoire bi auprès de vos joueurs et supporters gars yi mi ngi noonu c'est terminé ici au stade Iba Gueye de Mbacké suite à cette victoire sur de Farba en deuxième heure sur Nekhlé de Mbacké 3-1. Nekhlé, une jeune équipe qui n'a pas démérité, qui a tout fait pour continuer sur sa lancée des phases de poule, mais il faut tomber sur un adversaire beaucoup plus fort, beaucoup plus organisé, mais beaucoup plus expérimenté. Parce que tamit expérience dafa am ci football. Il ne s'agit pas aussi tamit nga am ay ambition rek ñëw taxaw mais vécu bi dafa am lu am solo te tey boo xoolee loolu lañ xaw a gën a gis mais aussi fi ñu encaissé but yu baaxul parce que au moment bi ñuy encaissé troisième but bi boobu dañoo amoon la chance de revenir sur la partie mais c'est sur une perte de balle ñu encaissé troisième but bi mais amul lu ñuy démérité parce que je pense bien que jëlee nañ fi expérience boo xam ne dina leen servir ci nawetaan yi di waaj a ñëw. On se donne rendez-vous à demain pour la coupe de l'excellence de la zone 3 de Touba. de Mbacké plutôt le RECAF de Mbacké zone 3 suba ñooy tëgg mais mardi le demi-finale yi inchallah ce sera de très belles affiches à suivre sur Xibaar Rewmi et 2M TV officiel jaajëf